nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg. Président Khalifa awiyama bisimillama e nokkuma awiyama bisimillama e gallema nde wonno so en kaali haala jum ina haani yimɓe kaala hen ko heewi ko heewi ko heewi nde wonno jumtonde ma sénateur amin cohli ko gandanɗa hoorema woni centre solaire aji ngam yimɓe ballito to faati e banggal ndema eɗen jogui ɗo ha wonde hectare et des hectares machallah ndiyam amen no weeli ina laaɓi sa yawti ɗo à peu près 2-3 kilomètres ce sont c'est de sol à l'argile nous pouvons cultiver mais on n'a pas assez de moyens pour cela. Raison pour laquelle nous sollicitons votre aide pour qu'on puisse s'améliorer et s'exercer. Peu importe le sang qu'il soit blanc ou gris, l'essentiel qu'il attrape la souris, le souris. Mais nous sommes jeunes. Raison pour laquelle je vous dis que le futur ne mange jamais, mais on lui réserve toujours sa part. Nous, on est jeunes et aussi nous voulons notre futur se progresse. Nous voulons notre futur s'améliore. Raison pour laquelle nous sommes là devant vous pour vous solliciter notre meilleur vœu. Soyez le bienvenu, monsieur le président. Khalifa Sall wi am bisimilla ma e jum donde ma sino toon minen rewɓe jumanaɓe kay amin jogui caɗele amin jogui leydi amen nana sa ekkirini ɗi ɗo ko leydi amin jiiɗi wadde projet ji amin jiiɗi wadde commerce fo amin jiiɗi wadde somin dañi walle amin caggal Allah e nelaɗo amin caggal maɗo min mbima bisimilla ma kala ko taƴƴuɗa kadi min dasat wassalam salminima no feewi e ko leader men ari ɗo Khalifa Sall président Khalifa Sall neɗɗo fof ne andi Khalifa Sall e parti socialiste ko gila c'était le plus jeune député du Sénégal en 83 il faut ne gandi ɗo yoyi en tant que ministre des relations avec des assemblées ministre du commerce et maire de Dakar e ala fof ko o haalta konngol makko reedu makko hay ko waɗa fof o haalta on jii o jaggama o sokama haydara o wiyani 2019 waɗama yaade élection e gandi ko liggey Sénégal ko monument woni ɗon e parti socialiste e gandi ko liggi ɗum waɗi koolimomi gandumi no wayi gondumi e makko e mi yawa par ce que mbeɗa andi ko socialiste mbeɗa andi woɗɓe yallah yurmomi ɓeydene yaafoɓe comme Macky Sall ancien maire de Guédiawaye dans les années 90 en wonno e makko e Max Magan Mbaye honorable député e feu Baba Mbaye donc ɓeyɗo fof koye mabɓe gonno e l'autre là mbaɗo président actuellement Guédiawaye football club kanko woni hen jeeyno donc socialiste ko gorko woyen neehi koye needi makko fof jiimi gondumi e makko e on calminama on jarama jumnaɓe en jiiɗi jagganommo par ce que actuellement hay goto wawa yaltidde moye les deux premiers du Sénégal ɗum belɗon mettoɗon Allah ko ɗum waɗi inchallah o yi élection mo jii nafoore makko ɗo e Fouta on jii probléme moɗon on kaali guese on kaali courant on kaali forage uji mon ndiyam yettayi ɗo on ɗo tawi ndiyam yettayi joni ko adda foof waɗe ñaame kanko min liggorani noon kala o adda yimɓe ndenda mbaɗa projet on jii projet ala kala o adda ñaame holno yimɓe jaara yeeso holno yimɓe jaara yeeso aɓen jaaha ha goppiri mon probléme aji ñamade
waaw milliard gor mum fof ma 1 milliard so Allah ko be ñaami donc ngandon parti gonnoɗo parti socialiste kan woni candidat parti socialiste kan woni parti candidat AFP kan woni parti Sénégal fof mon jii so campagne udri mon jiiri guiɗo moɗon donc amen gandi needi makko e fof ɗum mboɗo min jaggardemo kam fof candidat fof mi ƴeewi mi andi oɗo woni candidat idéal candidat hano poɗɗa rewde Sénégal comme to eyyi ko anduɗo état guila parti socialiste guinde o woni hen o mande no feewi donc ɗum waɗi jaggomo min woni coordinateur commune de Ndioum e Gamaji ɗo foof par ce que so min gummimi ɗo encore mamin jaa seereɓe mamin jaaye galle Bonsek mamin jaa galleji socialiste en donc ɓeyɗo foof inchallah somin jettima ɗon e seereɓe aussi ma en gandi Khalifa Sall wala fof mo anda ɗo Khalifa Sall e o calminama on juurama en beltanama merci socialistes, les anciens socialistes et camarades. Donc tout le monde aujourd'hui rejoint le parti de Khalifa Sall, au Sénégal. L'ensemble du pays, tout le monde veut aller avec Khalifa Sall. Parce que c'est de l'exercice qu'il a vécu en 2019. D'abord, il devait être président. Comme en tant que maire de Dakar, on l'a fait pour emprisonner. Il est resté digne, il est revenu avec nous, alhamdoulilah. Espérons les élections 2024, où tout le monde vote au Sénégal. Et on va voir le changement réel du Sénégal. Je sais qu'il sera au trône à partir de 3 février, il sera élu. Donc, il va prêter son premier message à la nation. Donc, le Sénégal sera au travail. Donc, c'est ça qu'on veut. Hein? Un socialiste dur qui va nous gouverner. Et nous espérons qu'on va réussir ce talent. Donc, voilà. Donc, il y a assez de problèmes à Ndioum. Hein? L'argent. On a dit donnez-moi. Il faut d'abord cultiver. Donc il faut qu'on vous apprend à faire le travail. Il y a l'agriculture, il y a l'élevage, il y a la pisciculture. Donc il y en a autant d'activités ici à Ndioum, on ne voit pas. Donnez l'argent. À quoi ça sert? Nous allons voir les conséquences d'ici quelques mois, quelques jours. Donc on va voir. Donc il y a d'autres qui devaient venir. Voilà, vraiment, hier, ils étaient ici jusqu'à 2 heures. Les vieux étaient là. Ils pensaient que c'était hier. Aujourd'hui, la même chose. Nous étions là-bas, vous avez vu les pressions avec les téléphones. Tout le monde, les vieux qui étaient là et tout le monde sont partis. Donc, ils vont revenir. Donc, je reçois assez de téléphones. Donc, Khalifa Salmani mon ko adi fof maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. salmani goto e mon kala inde mum e yettode mum. kontaan nañu trop tey. o weltima e jonde mon hande. pour egsi fii. gam garangal makko ɗo e jumdonde ma sénateur. ñoo ngi jéggalu bu baax. ambo ñaagi yafuya. parce que démb ak tey. jila hanki faade hande. mënuñu fexe ba respecter heure biñ fi war ñëw. donki haaɓe mbawa wadde respecté heure mo kalduno ɗon o. ñoo ngi jéggalu ci mag ñi ñoo ngi jéggalu ci jigéen ñi ci li ñu bàyyi seen liggéey ñëw. ambo ñaagi yafuya e mawɓe ɓe sukaɓe rewɓe e worɓe gam no gaccinɗon liggeyaji mon garɗon ɗo hande. mais kontaan nañu trop tey. ɓe beltima ha woni gonga. parce que li war a dox mbokk gi mottali yéene. ko waɗi ko sababu gam grangal mon hande. mooy jokkoo ak askan wi waxtaan ak ñoom ni ñuy dundee ni ñuy nekk. ko liggandirde e mon no guurtuɗon e no gonirɗon. que porte parole jeunes yi porte parole jigéen ñi ak jaañ wax nañ ñu lan mooy problème mu dëkk bi. o wi gardiɗo o sukaɓe rewɓe ɓe e gardiɗo o sukaɓe worɓe ɓe e monsieur Diagne coordinateur kala ko fonno haalede o haali gam caɗele jumdondema sénateur. liñ ci jàpp mooy que ni fii moom nit ñi sonn nañu trop. ko ɓe jaggi ɗo noon yimɓeɓe tampi ha no feewi. non tampiwul dañu maayi. ɓe ndiwi tampude kay saabu ɓe maayi. nit ñi dañu sonn parce que soo amul ndox amoo courant amoo tali amoo liggéey amoo mën a bay xaw ma looy dund doye. sa ala ndiyam
ala courant a ala teliji a wawa ligade haala ko non ngam to bangal ndemri bon nak li ngeen fi wax dégg nañ ko bam don ko haalde fof o nani motax ñun ñu bokk ak yeen li ñu bëgg dum wadi kanko amba renta e mon ko la ko jidden li ñu gëm mooy Fuuta gépp ko gommi ko Fuuta fof yàlla daf leen may ndox Allah ne rokki en ndiyam yàlla daf leen jox suuf Allah ne rokki en leydi yàlla jox leen ay jigéen ak ay xale yoo xam ne dañu bëgg a liggéey parce que dañu am jom Allah rokki en rewɓe e sukaaɓe yiɓɓe liggaade ngam aɓe jogii jom problème bi kay probléme o noon mooy dañ leen jaxul li ngeen liggéey ɓe dokkaani en kaɓirɗe ngam gollorgal parce que réew su fekkee dafa ni dafa bëgg mën boppam wuro so tawi ina yiɗi waawde hoore mum su bëggee moom boppam so yiɗi waawde hoore mum su bëggee mënal boppam so yiɗi waawande hoore mum day dundal boppam ma wuuran hoore mum su ngeen xoolee ni tey so en ƴeewi hannde fii suñu dimbali woon nit ñi so ɓe mballuno yimɓe ɓe defar aménagement yi ɓe mbaɗi ɗo aménagement ji jox nit ñi ndox ɓe dokki yimɓe ɓe ndiyam dimbalee leen ci engrais ɓe mballi yimɓe e engrais jox jigéen ñi financement ɓe dokki rewɓe ɓe financement ji utal xale yi ñu liggéey ɓe mballi sukaaɓe no liggori bon liggéey bi dëkk bi dox liggéey wiɗo ma yahanno loolu mooy problème ɗum woni caɗele men nit ñi am nañu jom xam nañu seen bopp bëgg nañu liggéey eɗen jogii jom eɗen nganndi koye men eɗen jiɗi liggaade mais joxuñu leen li tax ñu liggéey mais ɓe dokkaani men sababu ngam ngal ɗon gollorgal moo tax ñun ak ñële duñu benn ɗum waɗi enen e ɓeeɗo en gonaa gootu so ɓe ngartii suñu liggéey suñu toogee so ɓe njottiima daañu liggéey ak yéen maɓe liggito e men pour defar aménagement yi ngam ɓe mballa men no mbaɗirɗen aménagement ji dootuñu jël ay jigéen di leen jox 0,25 ak 0,13 hectare pour ñu bay 0,13 ak 0,25 loo mën liggéey ɓe gonta rokkude rewɓe ɓe 0,13 aji hectare uji tokosi ngam yoɓe liggo dinañu fexe ba nit ñi am aménagement maɓe mballu rewɓe ɓe haa no dañiri aménagement ji ɓe jogoo ndiyam am kii nu mu tudd mën gàddu leen dimbali leen ci essence bi nga xam da leen di sonnal ɓe mballa ɓe essence no machine aji ɗi jaari mais surtout e ko saabi ɗum état lépp loo xam ne baykat bi man ko état bi moo ko war jël def ko ko remooɓe ɓe mbaawi ko état o enene walla ɓe ngam yo walluɓe haɓe mbaawa ɗum waɗde xale yi xamuñu sayet sukaaɓe ngannda sayet xamuñu sayet ba sayet doon sayet ɓe ngannda sayet haa sayet woni sayet léegi sayet dootul sayet hannde ɗo to gonɗen ɗo sayet natti wonde sayet mag ñi bay xam nañ li may wax mawɓe remooɓe ɓe ina nganndi ko haalata ba ko sayet doon sayet nde sayet wonno nde sayet musu leen am problème mu ɓe aménagement meeɗa jogaade probléme aménagement leen am problème mu ndox ɓe meeɗa jogaade probléme ndox leen am problème mu semence ɓe meeɗa jogaade probléme semence loolu lépp lañ bëgg mu deñ fi dañu bëgg problème yooyu dootu fi am ɗum noon ɓe jiiɗi oɗon probléme yo ƴiwɗo e jumtonde haa laaɓa moo tax duñ leen dig ɗum waɗi ɓe mbiyatamon dañ leen haydara wax leen nañu ànd liggéey ɓe mbimon ko yo en mballondir liggoɗen enen dañu fof ànd fexe ba dëkk bi mel na mu waroon mel yo en mballondir haa wuro ngo waya no foti ni waade parce que Fuuta par ce que Fuuta muy soo jógee Matam ba Podor sa ummima to Matam haa to Podor nga dem ba Waalo gi jawta paya to Waalo to li ñu tuddee la région du fleuve naturel ko mbiyeten la région du fleuve moom mooy grenier wu Sénégal su fekkee lañ fa war def nañ ko ɗum waɗi abbere ɗo e nder Sénégal xale yi kenn bëggul xaru sukaaɓe hay gooto yiɗa wartade kenn bëggul dee ci géej gi hay gooto yiɗa mayde e nder gueeƴo mais dañu am jom am fulla am fayda bëgg a tekki bëgg a jëriñ seen réew bëgg a dimbali seen i waajur ko jogaade ɓe fullo e fayida e joom yagal ngam ɓamde galle maɓɓe e ɓamde wuro maɓɓe suñu bëggee xale yi dootuñu dem so ɓe jiiɗi haale sukaaɓe mbasa yaade nañ leen jox lu tax ñu toog fii yoɓe dokkuɓe sababu koɓe suñu jooɗo leen joxee lu tax ñu toog fii soɓe duñu dem dokkiɓe koɓe jooɗi ɓe jahara moo tax ñun loolu lañ leen di invité ɗum waɗi hande garangal maɓɓe hande kaay leen ñu liggéey ngare liggoɗen kaay leen ñu ànd wuti ngare ndenden jiiloyɗen après 25 février 2024 caggal 25 février 2024 mbay mi ndema ka sàmm gi
gayna haka nappagi ngawbu dellu fa mu waroon nekk rutto to fotno ruttade jigéen ñi am financement rewɓe jogiiɓe ɓe financement xale yi am liggéey sukaaɓe jogiiɓe liggéeyaji yéen am courant am lampe am lu ngeen di dunde école yi baax nit ñi faju jogoɗen courant jogoɗen lampaji école o wawa yaade sukaaɓe ɓe mbawaɗa ɓamde loolu mooy suñu yéene ɗum woni fandare maɓɓe voté pour nous et le 2 avril inchallah Khalifa Sall toogee palais lépp change gotoɗen Khalifa Sall le 2 inchallah so jooɗimo palais fof ma change so allahu lamɗo jaggi on jarama amin amin آمين آمين. ألف.